Bouna maa ngi nuyu waa Sénégal dama ne 2024 Sénégal dafa soxla changement te lépp lu xeetoog benn bokk yaakaar te jege ko Abdoulaye Daouda Diallo yaa ngi dégg Amadou Ba Aly Ngouille Ndiaye yaa ngi dégg képp koo xam ne ni laale na benn bokk yaakaar te jege fa te nga xam ne ni depuis 2012 ba nekk ñoom ña ngi ca gouvernement ba xam ngeen nun ma ne ak ñun mëniwul ñoom ñépp bu leen Sénégalais yi wooteel parce que réew mi metti na dëgër na ba pare tamit Sénégalais yi peñe marché ci ngay xam ne ba xam réew mi neex na wala neexut am na marché ba dox na wala doxul peñe marché yépp ku dem jigéen ñaa ngi jàmbat suba ngoon guddeeg bëccëg jigéen ñi benn junni ñaari junni ñetti junni bu mu tax ngeen wooteel benn bokk yaakaar parce que dañ leen di nax li ñu jot jël ci alal réew mi yépp nag wax dëgg yàlla nan dem lekk ji ko te bàyyi ñu suñu réew Macky Sall du ñu tànnal naan kii moo nekk président wala kii moo nekk président Sénégal ñooy tànnal seen bopp seet ku leen doy ñu samp ko fa parce que moom bu fekkente dafa am kum tànn kooku mu tànn noonu boobaa la woon fa woon rek la fay nekk te gis ngeen ñoom nguuru Macky Sall gi fi nekkoon lu nekk teg na ko Sénégal yi ci metti ci naqar ci coono yaa ngi dégg ci lépp loo xam ne ci jaay doole te yéen Sénégal yépp teg ngeen ci seen bët loolu nag 2024 carte woowu ngeen dem ci mañ gàcc ga yéen a carte waa yàlla kese yéen a koy mën a sensé yaa ngi dégg te Sénégal yépp nañ ci mànkoo benn junni bi la jox téeméeri junni million bi du la jariñ dara ñu turwaat not la noteel boo xam ne ni yow ci bopp di nga réccu li tax nga doon fal ñii comme que nag amaan nañ occasion pour 2024 ñu changé ñi fi nekkoon mboolem ko nekk benn bokk yaakaar rek nan leen bañ a wooteel maa ngi koy sàkku Sénégal yépp yéen jigéen ñi gis ngeen li ngeen daj da ngeen a sonn bay bëgg dee sonn ngeen sonn koo xam coono foo ko takk passé ko nguur gi dimbaliwu leen ci dara kon maa ngi leen digal 2024 ngeen jëlee nguur gi fi nekk tegaat geneen nguur gi gën nguur googu respecté leen respecté seen pétrole ak seen gaz ak seen zircon ak seen lépp loolu la Serigne Ndiaye Bouna wax